simila dal leen ak jàmm ñu faram-fàcceel leen xibaar yi gën a fës ci biir internet bi tàmbale ko ak Thiès Info gi ñëw ci tabaski gi jullik tey gi ci àllarba ji yéemook ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru juin tabaski imam Babacar Ngom ak ña mu doon jiite gannaaw ba mu leen jiitee ba pare yëkkati nay kàddu jëm nag ci askan wi nee na leen day rey nit baaxul rawatina nga rey nit ci ay jaamaarloo yoo xam ni ay fitna dong lay jur nee na loolu day ku ko def sawara nga jëm ba tax na dénkaat na loxo bu baax a baax askanu sunu gaal rawatina biir Thiès gaay ñu xam ni day rey nit moom ak yeey fitna baaxul ci mim réew kon nag jàmm dara gënu ko imam Babacar Ngom ci ab xutbaam tàll na loxo daal wàllu yoon woo xam ne jéngul benn yoon wu jub xoj nekkal fi ma sàmba waaye ma dembaak ma rokkee kenn ku mën a doon rek yoon woowa day mooy sëb cër mbokki internet yi imam Babacar Ngom yéemu fa ndax xam ngeen ni nag weer yi ñu génn ay fitna yu rëy am na ci sunu gaal ci dossier boo xam ne mi ngi dox ci ñaari sénégalais kenn ka day politique sang bu nu ràññele di Ousmane Sonko njiital Pastef sekkoonub dossier ak soxna Adji Raby Sarr ci wàllum sàkku dossier booba day ñaari at Sénégal di ko rëbb di ko tas ci réew mi muy jur fitna ñuy sàcc alali jàmbur di taal dëkk bi di taal fi nga xam ne moo di ay barab yi wuti li nga xam ne moo di alal ngir sa njaboot jàkk jëm ci askan wi lu ni mel nag tax na ba fitna yooyu day ay bakkan yi bari rot ca loolu day imam Babacar Ngom tàllalaat na loxo yi ni mukk bu mu fi amati ndax nag scène de violence yoo gis rek ci jamono fa muy mujjee mooy nit ka koy def di yee fitna ak a gori ay bakkan faati bakkan boo muy tut sawara la jëm jullik tabaski la ñuy des internet yi nga xam ne ñooy topp Thiès Info TV di topp Thiès TV actualité Thiès Info muy site yoo xam ne am na solo loolu rawatina nag site internet bi di thiesinfo.com yéenekaay bi di Sénégal 7 defar ci tabaski gi ñëw ni tey day Sénégal nemmiku nañ fi ñaari tabaski coordination des musulmans du Sénégal ak famille Rawane Ngom ca diwaanu Ndakaaru julli nañ tey ci àllarba ji ñoom day daanaka seenu tabaski mat na ndax askan wu bari fekkee woon na leen bu nu sukkandikoo ci Sénégal 7 waaye mu mel ni beneen pàccu tabaski gi commission nationale bi nga xam ne moo yor wàllum concertation jëm ci weer wi ñoom fas yéene nañoo julli niki ëllëg alxames ñaar fukki fan ak juróom-ñeent kon nag yéenekaay bii di Thiès Info ak Sénégal 7 ñëw nañ ci julli tabaski tey jile waaye nag ñu nammaat seeni xale ma dët malaat seeni caméra ëllëg fas yéene wutali diwaanu Thiès ak la ko wër gëstu la fa nekk ñëpp ñëw xamal leen ko ci Thiès Info jugeegu nañ ci tabaski gi di xaar suba lan mooy xewaat ci këru diine yi ñu mën leen koo faram-fàcceel waxtu woowu la dañuy daw ba Linguère Seneweb moom day coow lu rëy la ñu indil benn militangu Pastef daal moo fa yenu magam dóor ci suuf kiwis ba daal di damm Seneweb ni ma waaji day yoon teg na ko loxo ba daal nañ koy dóor mandat de dépôt ndax nag moom chef d'entreprise bi li mu def rëy na ba tax na boo sàgganut ci kasob Louga boobu lay tabaskee la ñu koy toppe nag mooy coup et blessure volontaire maanaam gaañ nit ci gaañ koo xam ni sa tey bakkan la ba tax na ka mu gaañ fas yéene naa toog lu toll ci 90 jours yoo xam ni du yëkkati dara xanaa kay tabaski gi muy tombeel manes nay muusal di ko jox ba tey yoon ñëwaat ni rébellion et outrage à agent dans l'exercice de ses fonctions yooyu yëpp day gàll nañ ko ci ndoddam muy dossier boo xam ne 10 la def page boo ko doon ubbi suba fi la lay fekk magam ju mbokkal ndey ak bàyyi la ni rajax ab kiwisam mënatut a jéggi tànk mënatut a waaxu waa ba sax mënatu ko ndax yaram wu tas yéenekaay bii ni Seneweb ni teelu leen nag mën ci li leen boole moom daal ab responsable local la ca Pastef daal di koy jiite nag foofu ca diwaanu Linguère bàyyi ko Ndakaaru ñëw doon tabaski si ca biir tabaski ga mu xaj-xajal fab réunion daal di koy samp nag ca kër ga nga xam ne ñoom ñëpp ñoo ca bokk yem bii la réunion mu daal di samp tàntam te nettaliwul mag ji benn yoon ni ko damay dajale ngir Ousmane Sonko ca wetu terrasse ba la def tàntam bu yaa ngir daral waa Pastef si kër ñoom waxtaan xool nag programme ye Ousmane Sonko di déroulé ñu fas yéene caa ànd ak moom mag jay wax ak moom ca tànt ba xamal ko daal ni ko amoo benn droit amut yenn ak yoo xam ne jàpp na ci yow nga mën a taxawal ab réunion ci kër gi taxawalub réunion ba woote mbooloo mu day ni te avertiro ma def nga lu ñaaw tey itam teg gi nga ormay mag ak rakkam kër gi ñun ñaar ñépp a ko bokk amul xaj ak seen kon nag tey jii lépp loo xam ne war nañ ko fay taxawal rek war nga koy waxtaanee ñoo ci yem droit suñu bàyyee nu ko fi bàyyel kon nag buñ ko téewee war nañ koo sàmm kon kër gi nga xam ni ca la ñu nekk war nañu sekk jàmm ba lépp loo fiy organiser ñu war koo mën a yëg ca la waa ji tàggoog sagoom daal di yenu mag ja ni ko wér ci suuf la di kiwis ba ni tàlli damm ba tax na nekk na ci loxoy yoon
ñu dawaat mbokk yi ñëw ci li nga xam ne moo di tabaski gi Dakar Actu ni ma ca mosquée Ibadou ya nekk foofu ca diwaanu université foofu day julli nañu fa ndax nag la nga xam ne moo di tabaski gi taxawal nañ ko tey jilee bile juma fas yéene nañ koo julli tey jii ci àllarba ji foofu ca université Cheikh Anta Diop imam Aboubacry Cissé dikkaat bu baax a baax ci ormal yi nga xam ne moom la ñu war a taxawee waaye jëmm ji nga xam ne moom la ñu war a nekkee ci askan wi yu ni mel nag nekk sermon yoo xam ne dëppoo na ak jamono. tabaski du fi jeex ndax ñaar la ci Sénégal ñi julli tey àllarba ña ngay soos jamono bi gàddu seeni mburoog seeni kanet waaye am na ñoo xam ne làkk nañu ko di xaar ëllëg imam no daaneel ñu daal di lewetal seeni xar fas yéene tabaski ñoom it ba tax na génn nañ ci première partie bi ëllëg dinañ ñëwaat ci beneen partie bi daw naa ca Presse Afrique foofu day la mu xëy fësal mooy Serigne Cheikh Saliou Mbacké moo jox xar yu baax Ousmane Sonko ngir nag mu fas yéene amal tabaski gu mucc ayib ci cité kër góor gi yile xar yegsi na ni ki démb ci talaata ji foofa ca cité kër góor gi mu mel ni ki nga xam ne moo di Serigne Cheikh Saliou Mbacké di dénk Ousmane Sonko yooyu xar ngir nag mu daal di koy fas yéene lewetal dénk goo xam ne dénku taalibe la ci dégg-déggin maanaam ci li Sonko wax ci vidéo mi ya nga xam ne mën ko doon fësal Presse Afrique ni ma juróomeelu xalif bi ci yoonu murid di Serigne Saliou Mbacké yàlla na nu yàlla taas ci leeram teraanga juré ji mu indil président Ousmane Sonko rafetlu na ko bu baax a baax te itam lu mu bàyyi xel la nee na day lu ko touché la ndax nag sëriñam bile wóorlëreem wile li mu def ci tabaski gi lu kawe la te lu diis ci moom la kon nag du def lu dul ñaanal ko waaye itam ànd ak moom di ko déglu ndax nag ab taalibe dong la mën a doon xibaar ni ma ba Ousmane Sonko ñu xibaaree ci Presse Afrique xibaaru ñëw na ni ma dey indiwaat na beneen xibaar mooy sermon bu da nga xam ne amal na ko ci tabaski gi dénk ko askanu Sénégal Sonko nag gannaaw ban ko attee toog na lu toll ci ay ñaari semaine kenn gisu ko mu wax wala mu bind yëkkatiwul benn kàddu lu dul nekk ci ab rukkam di liggéey démb nag la yëkkati kàddu yi mu yëkkati tënk na ko ci cosaanu tabaski caslaay gi ak li ko waral loolu lépp indil na ko comme na ko suñu maam Ibrahim doon defee histoire nittali ko Ousmane Sonko nee na dem màkk di baax na waaye bu nu gënee mën a rafetal diggante yi lu am solo la yërëmante tey bàyyante xel ndax nag loolu moo ànd ak jamono ba tax na daal nag ko président Macky Sall wootee bërki démb ne bu nu jullee ba pare fas yéene naa jàkkaarloog askan wi président Ousmane Sonko nee na ay ñoñom na seen xel dal kenn ku ci nekk foo mën a ne ci biir réew mi na nga am tabaski gu neex dalal sa xel la buñ ca paree dinaa leen wax yan yoon la ñuy xalaat ngir mën a jàmmarloog Macky Sall ak nguuram bile waxtaan Ousmane Sonko amal ko ci réseaux sociaux yi amal ko ci këru yéenekaay yu bari tax na ba xibaaru ni ma daal li ma leen mën a taataanal daal man leen ko faram-fàcceel mooy njiital Pastef lile nga xam ni jamono jile tëj nañ ko lu toll ci ñaari at waaye day demu kaso googu gisaguñu ca benn yoon ak amande yenu gàll ca ndoddam ngir nag soxna Abi Raby Sarr mu daal di koy woyefal yooyu yëpp day Sonko prononcé wu waaye day fas yéene naaw yëkkati kàddu wax daal joyantiwaat fa mu fas yéene aw ci yoonu politique ca élection yi nga xam ne moom la ñu dëtmal daanaka weeru février atum 2024 muy élection yoo xam ne président Ousmane Sonko boo gisee démb na muy waxe mel na ko ci dalal xelam ndax nag askan wu bari ñoo ko doon topp ci réseaux sociaux yi kon nag mbokk yi bu baaxee dañuy joxante rendez-vous ëllëg ci seen tour du web ñu leen ko doon faram-fàcceel waaye bala ñu yëkkati dañ leen wax yokk leen seen i abonné mooy lan da ngeen di laal abonné bu leen pare ngeen bës cloche de notification bi vidéo bi ngeen mën koo jot en temps réel commenté ko partagé ko mbokk yi fii lay xewee ci Thiès Info TV fii lay xewee ci Thiès TV Thiès Info ñu ngi leen jox dig daje ëllëg jaa ngeen jëf